honorable député ñu ngi lay nuyu di nuyu monsieur le maire de la ville de Rufisque di nuyu mesdames les adjointes au maire de la ville de Rufisque di nuyu les conseillers et conseillères municipaux de la ville de Rufisque di nuyu samay collègues tous les directeurs et chefs de service de la ville de Rufisque bu ñu leen nuyu tous les groupements de femmes les 128 groupements qui se sont mobilisés ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu monsieur le maire xam naa di ma permettre ma def benn rappel historique bu ndaw ci PASIC parce que yaa ngi lancé le PASIC au mois de mars 2022 bi nga lancé PASIC au mois de mars 2022 après au mois de juillet 2022 nga njëkk a signé 10 protocoles mais astafurlah 5 protocoles ci 5 protocoles yooyu benn groupement de femmes nga accompagné woon bu yëngatu sur la transformation des produits locaux ñuy dem ba mois de février 2025 nga accompagné 89 groupements de femmes ñii di yëngatu ci wàllu microfinance ñii di yëngatu ci transformation de produits locaux ci même lieu bi nga promettroon les femmes ne leen balaa deuxième édition PASIC di ñëw dinaa financer waat 150 groupements mais monsieur le maire pour vous dire que ne vous avez dépassé votre objectif aujourd'hui yaa ngi financé 173 groupements de femmes parce que après deuxième édition forum PASIC bi jàppale woon nga 45 groupements de femmes tey yaa ngi jàppale waat 128 groupements de femmes tey je peux vous dire que ne actuellement nii yaa ngi jàppale 262 groupements de femmes au niveau de la ville de Rufisque si 262 groupements de femmes yooyu boo ko xaymawee monsieur le maire vous avez touché à peu près de 19 000 femmes au niveau de la ville de Rufisque muy pour vous dire que ne y a aucun programme boo xam ne tey touché na autant de femmes amul tey boo ko jëlee ci côté pourcentage tey Rufisque compte 136 quartiers mais tey jii nii ak les groupements yi ngay jàppale nii dugg nga ci tous les quartiers de Rufisque tey amul benn quartier de Rufisque boo xam ne monsieur le maire dans le cadre du PASIC duggoo fa soit nga jàppale fa ay groupement de femmes wala nga jàppale fa ay association yoo xam ne ñu ngi ci volet environnement cadre de vie vraiment ñuy kontaan loolu ci programme bi nga xam ne moom nga ñu dégg aussi tamit di remercier équipe bi nga xam ne moom nga ñu booleel ñu àndandoo ak ñoom di liggéey muy les assistants techniques ak ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci programme bi di ci liggéey yëpp vraiment pour vous dire que ne vraiment on est très content coordonné programme boo xam ne tey jii vision bi ki ko am c'est le maire de la ville de Rufisque muy programme boo xam ne tey fi mu yegg benn programme mosu ko fa yegg vraiment daal xam naa ne du ma guddal kàddu yi foofu laa yem parce que mu ngi bëgg a guddi pour wax leen ne ñëpp mënuñu ñëw signer parce que groupement yëpp ñëwoon nañ def seen signature léegi dañuy def signature symbolique 10 groupements yoo xam ne choisir nañ leen dañuy ñëw fii def signature symbolique presse bi jël ko après les autres groupements ñu woo leen ñu ñëw jël ci seeni protocole vraiment di leen sant yéen ñëpp di leen gërëm di remercier aussi tamit ñi nga xam ne ñoo ma jàppale ci organisation bi merci. bàyyi ma tuuti rek du ma gudd ndax jigéen ñi yàgg nañ fi bu doon sama sago rek ne ma tuuti ma gàttal yeewi leen maa ngi leen di jéggalu ci toogaay bu yàgg maa ngi jéggalu bu baax a baax maa ngi sant suñu borom bu baax a baax a baax di kontaan ci xéewal yi ma defal yëpp ci àddina di kontaan ci li mu ñu fi mais ñu fekkee tey jii gise yombul bëgg naa wax fan laa teg sama tànk ndax gise yombul li tax ñii ñëpp bi may jóg bi may wax ñoom ñëpp ñu jóg taxaw ak man maag ñoo ma koy defandoo ñun ñëpp ñoo koy defandoo man lii may def ci mairie bi maag ñii ñëpp ñoo koy defandoo dama bëgg ngeen xam bu baax li may wax lan la man dama nekk maire am fukki yàlla may ma fukki adjoint maire ak ñaar car macha allah ma am ci juróom-benni jigéen yàlla may ma 80 conseillers municipaux mais 23 présidents de commission yàlla jox ma administration jox ma chef jox ma secrétaire général bu nekk ci administration yàlla jox ma juróomi directeur jox ma ñaari coordonnateur programme jox ma 19 chefs de service jox ma 810 agents yàlla jox ma cabinet ma am chef de cabinet ma am ay conseils spéciaux am ay conseils techniques
lii may def nii mag ñoom ñëpp a koy defandoo dama bëgg d'accord ndax man noonu laa gisee àddina gis nga àddina yàlla noppi na bu yàgg tey soog a ñëw bi ma àndeek ñii ñëpp di laaj maire bi dama leen ay waay jox leen ma maire bi ma ànd ak waa Tëngéej defar Tëngéej ndax ku nekk kii def naan bu ma màggee yàlla na may étage kii naan bu ma màggee yàlla naa dem Amérique man ma ni yàlla na ma yàlla may ma nekk maire Tëngéej pour defar Tëngéej kon sunu borom wàccee na ak man sunu borom wàccee na ak man ma ànd ak ñii fi nekk ñëpp nag gis nga ñi fi nekk nii mën naa la génneel juróom-benn ñoo xam ne kenn bokkoo seeg sa morom parti politique wante xam nga lan lañ bokk Tëngéej moo ëpp doole parti politique gisee yombul moo tax bu ma janoog yéen ma wax leen li ma defagum ak li ma bëgg def nga nam ma dara def ko yàlla rek la neex du Omar de nga nam ma dara mu sotti suñu borom rek boo ko mun maa ngi koy sant boo xam ne amul fu mu yam ndax bi may jël mairie bi ñu ànd ñun ñi ñëpp moo tax ni ngeen taxawee nii wër ma kontaan naa ci trop ma janoog jigéen ñi ndax man yàlla ma boole jigéen bi ma créé vision 2005 dama ni jigéen ñi ma àndal man de am na lu ma yor sama poos mën na am 150 000 200 000 nga la bu doon ko séddoo ñuy gor nag foofu laa jànge Passy 2005 laa jànge Passy ma ni am incha allah bu ma yàlla joxee dëkk bi li may njëkk a def mooy tëral Passy yàlla ci mbaaxam ndax sunu borom yéene rek lay fay xam na ni ma bëggoon ci jigéen ñi mu yombalal ma ko moo tax ma ni dinaa wax ci Passy mais bala maa wax ci Passy dama ñëw Tëngéej 136 quartiers ma fekk dëkk bi la dem këris ñeenti at ak nit ñi maa ngi xuus ci éclairage lu ma 78 jusqu'à 80 quartiers dugal naa pour defaraat pour mu leer tali yi mag yi pour mu leer quartier yi pour mu leer ndax bu lekk jigéen ñi bu ñu bëggee liggéey bu leerul du ñu ñemee génn guddi du ñu demee génn suba teel ma ni yam nga foofu ma fekk fi ay projet yoo xam ne comme tali bu mag bii état bi di ci xuus di ci yëngatuwul ma taxaw xeex ko assemblée nationale ma taxaw yam nga foofu fu ma tourné ci mit fu ma woo ma xeex ko ba yàlla def l'autorité yu bees yi ñëw fii dëgg sama xeex ñu jàppale ñu pour projet de relancé wu yam nga foofu maa ngi ci tali yi tey jii am na juróom-ñeenti tali yoo xam ne maa ngi koy defar ci biir Tëngéej di ci sant suñu bopp baax a baax yow nga foofu ma ni nag Passy Ablaye wax na ko sànq Passy dañ ma fal rek ma bind ko xalaat ka sama bopp waxtaan ci bureau municipal ñu d'accord ci am gis-gis wan rek ma ni kan laa koy jox nag kan moom moo koy liggéeyal lii kan moom moo ko mën a liggéeyal ndax àddina dafa laaj xam-xam lu nit di def ci àddina yàlla na am xam-xam bi wante nag jikko dafa am solo jikko am na solo trop ma xool di xool suñu borom gën ma leeral ma jox ko Abdoulaye la mën na moon ci Passy bi def nga lu ko weesu xale nga am nga xam-xam yaru nga nangu nga sonn bëgg nga jàppale jigéen ñi xam nga lii ngeen gis ci Passy bi yéen benn pàcc ngeen gis ci Passy bi ndax fii ñaar fukki 128 groupement ñoo fi toog moom laa bëgg financé naa leen wax nan laa ko defee mais balaa boobu dama financé 89 groupement daaw ma ut fi ñu fi teel ma jékki-jékki def nii dajale 45 groupement financé leen ren ma ni waaw boo ko jéemee yàlla yombalal ko nga jéem ak yàlla yombalal waaw doogu na xaj xam nga lu ma def bi at mi dee
ma ne Ablaye ñan ñoo demandé parce que jàppale leen ci dëkk bi mu ne ma ah toll nañ ci 140 130 ma ne ko xoolal ma ñi ci am këyit ndax it alalu askan wi la du ma ko jox ko amul këyit xoolal ma ñi nga xam ni yamuñu ci am këyit rek dañuy yëngatu dëgg-dëgg mu xoolal ma ko mu nekk 128 groupement ma ne ah ci kàttanu suñu borom ay yàlla mën loo ma financé la ñoom ñëpp benn yoon yàlla mi dara tëwul leeralal ma ko leeralal ñu ko ñun ñëpp ñu ñëw biir conseil municipal voté autorisation spéciale yokk participation lu tolloog loo xam ne mën na financer 128 groupements yi kon ñun ñëpp ñoo ko financé yàlla moo ñu ko dimbali ba xam naa ni musique bi neex na trop mais comme dafa guddi bàyyi leen ma gàttal rek ci sa yomb ma ni bi may lim conseil municipal dama ni ñu naa adjoint maire lim naa président de commission lim naa ay conseil cabinet ñëpp lim naa leen wante yàlla aussi daf ma baaxee dara ma am ci sama benn conseil municipal boo xam ne yàlla def ko député mi ngi nii toog mi ngi taxaw Khady Sarr député la yàlla boole ko ci ndaje mi kon ma ni li dajale lépp yéen a ngi may dégg ci at gi ñaari at gi nii may naan Tëngéej mi ngi ci renaissance 2022 2032 Tëngéej renaissance la waaw ma ni PACEC bi groupement de famille la financé 262 groupements xam nga ñaata nit Ablaye nee na 19000 personnes xam nga 19000 personnes mooy lan Tëngéej 340000 350000 personnes la 19000 jigéen kër gu ne ménage bu ne dañ koy xayma ñu ne juróom-benni nit dafa war a nekk kon boo ko xayma xam nga ña mooy lu mu tekki maanaam lii ñu defal groupement de famille 262 dugg na ci 112000 personnes 112000 personnes mooy boo jëlee dëkk bi def ko ñetti xaaj am na benn xaaju dëkk bi boo xam ne ñooñu ñëpp jàpp groupement de famille yi ñuy financé ci microfinance ak transformation laal na leen wante yemuñu foofu gis ngeen ni ñu formé 100 coiffeuses gis ngeen xale yi nekk Jakarta ñu jël ci 100 formé leen utal leen permis gis ngeen ñu dem formé 135 ay personnes yoo xam ne pour transformation loolu yëpp ci économie locale la yemuñu foofu ñu dem ci 13 associations d'ailleurs dem ci cordonniers yi dem ci mais yemuñu foofu ndax PACEC bi mu njëkk a commencé du groupement de femmes lañ financé xam nga kan lañ financé mooy association de quartier yi financé nañ ñuy pavage ci quartier yi financé nañ ñuy def ay dallage ci quartier yi financé nañ ñuy def ay place ci quartier yi mais financé nañ ba financé ñu tabax pont ñëpp a ngi ci dama ni benn jour nee naa su ma jëloon budget mairie bi yëpp def ko ci PACEC dëkk bi mel ni Fanaal wante PACEC benn ci programme yi la neex na trop baax na trop mais yemuñu foofu ma tabax benn programme bu ñuy wooyee PALM moom mooy programme d'assainissement liquide municipal ma jox ko conseil municipal bi ñu d'accord ci ma yóbbu ko ñu bureau municipal bi ñu yokk ci jàpp ci xam nga lu muy tekki assainissement ñu ne ma maire yow sa compétence assainissement nekku ci ma ne maa ko compétence foofu sama bopp man maa ko jël def ko sama compétence ñu tabax programme assainissement boo xam ni mi ngi lëmba Tëngéej barkaati démb gis ngeen tranché Arafat 3 Camp Marchand extension réseau d'eau usée Arafat 1 dem ngeen laaj leen wàccoo leen Puyeen ndox mi fi doon taa pendant 20 ans dem leen canal Capek dem leen Ruxu Dëgg dem leen Daaru Raxmaan dem leen Guy Murit Daaru Xuddoos palme boobu laa wax palme boobu mi ngi lëmbe dëkk bi te commencé gu ma nag dama leen gars yi commencé guñu gars yi dañ leen wax maire yi war ñu defar tali tegu ñuy fi at ñu sànjaafu tali Nimzaat tey jii attaqué nañ tali Takko dañuy attaqué Guy Murit attaqué nañ rue Jules Ferry dinañ attaqué tali Jokul Kaw
dinañu ñu attaqué nañ tunnel bi xam nga fan lañ jëm tali Fass bi metti ñëpp mooy foofu lañ bëgg attaqué dama ni ku def assainissement jàppale jigéen ñi defar tali leeral quartier yi jëmbat garab yamuñu foofu ñu dem lëkkaloog Sococim lu tolloog 2 milliards pour gën a defaraat tali pour defar santé dañuy defar santé damay jàppale formation lépp bu ma doon lim li ñu nekk ak jumaa yeeg lu ne dama ne su ma doon lim li ñuy def yëpp kenn du fi jógee mais yemuñu foofu dañu dem ba ci yàgg ñu ne Tëngéej dafa soxla ay béréb jardin public bii waa Dakhla ñooñu jàppale ñu defaraat ko ñu dem defar maison des arts tudd ko Adja Doxar may ma jaaga ñu dem seeti place Aly Gueye defaraat ko ginnaaw waati suba balaa maximum 2 mois ñu tàmbali defaraat sunu mairie bii ndax dañu bëgg nag mairie bi yàññi dañuy bëgg boo leen fi dugg si ngeen kontaan yemuñ ci loolu ñu ne dëkk bi faj dafa am solo ñu dem indi couverture maladie universelle nar ci enroulé parce que ñeenti junni nit dama ni xaw ma kañala Tëngéej ji baax ne xaw ma ko yàlla rek a xam wante dañ ne leen waxoon ne leen bés boo leen ñu falee bés bu nekk ñu ngi ci dëkk bi di ànd ak waa Tëngéej pour defar dëkk bi de foog naa ne loolu ci loolu lañ nekk loolu nag suñ koy def suñu borom moo ñu ko yombal suñu borom moo ñu ko yombal xam nga lu tax mu yombal ñu ko bureau municipal bi ñu nekk suñu biir dañu juboo conseil municipal bi ñu juboo commission yi juboo politique booy demee ba laaj dama la toog ak ay nit ñu ne ma maire dama la bëgg a utali ay nit man leen waaw yow yaa ngi élire maire ma tagul ñaari fan nga ne que dama la bëgg a utali ay nit ma ne que man fan nga ma pare xam nga léegi lu ma bëgg nga jàppale ma defar dëkk te loolu ngeen ma defal yéen jigéen ñi xam nga lu ma bëgg programme bii Passy amul ci commune Sénégal bés dina ñëw 340 000 Rufisquois yëpp bokk ci Passy loolu amul fenn gis naa ko ne ma maire yow da ngay politique man la ko bañ a politique. bu la neexee. ba ñëw bu la may politique. politique ba sa yàq ba. politique pour lan la. maa la ko wax. politique mooy defar sa gox. kon kay defar bu fekkee ni jàppale jigéen ñi mooy politique yàlla naa politique. politique ba mu jeex. bu fekkee ni defar tali yi mooy politique yàlla naa politique. politique ba sa yàq. bu fekkee ni Passy mooy politique yàlla naa yàgg ci politique. politique ba sa yàq. mais dama ni li am solo yëpp li def ci nag yëpp xajul ci tin gise yombul moo tax ma leen di léebal lii lépp xam nga la laa ci jublu ngeen jàpp ni ville de Rufisque maire bi ak adjoint yi ak conseil municipal yi ak président de commission yi ak administration bi